àndal ak télé bi ñu tudd Ndiaye Pro ak beneen bii di Larfane TV ak Moubarak ak mboolem média yi ñëw si bis bi yëpp ak ñi fi bëgg a ñëw ñu nuyu ñëpp di leen sant di la sant di la gërëm sa taxawaay ci liggéey bi nga xam ne dañ ko ànd te maam Seer Faal boole ñu ko nga si jàmbaar di si ñaayu xare waaw alxuraan nag lislaam ci moom wax nañ sax jigéen ñi si njëkk a dugg ginnaaw Seydina sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci moom la message bi jaar boog Seydina Jibril dina iqra mu ne ko maana iqra téyel ko laam boole ko joxal laam mu téyel ko laam boole ko bi mu ko ne iqra mu ne ko maana iqra mu ca xaaru Xiraaq ba mu fa jógee ba mu jógee xaaru Xiraaq ba mu ñëwee mu mel na ku tàqale ko sagoom naan sàmmilu nii loolu mooy sàng leen ma moo tax suñu borom ne ko yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illaa qaliilan nisfahu bañ ko sàngee mu ne ko yow mi sàngu jógal jëm ci xaaj bu njëkk bi ci guddi gi wala xaaj bu mujj ba qumil layla illaa qaliilan aw nisfahu muy naafila boo ko defee ñaari waxtu guddi baax na boo bàyyee ba ca xaaj bu mujj ba jàpp fajar ga baax na ñu waa màkk naan dafa tàggali ko xelam ñi naan dafa jommi soxna soo baax soo see di soxnaam soxna Xadija ne ko yow de ni nga baaxee ni nga mën a jokk ak mbokk ni nga mën a dox lu baax ni nga mën a wax lu baax ba màkk gépp tudd al amin ku nu wóolu ki nga xam ne lu baax rek ngay def lu baax rek ngay wax yàlla suñ borom du la toroxal mukk du la teg gàcc mukk ba mu demee ci borom xam-xam yi seet ko ñu ne ko ki nga nekkal ab yonant la moom la suñ borom dina wax mooy xaatimul anbiya muy nabil mursal muy xaatil anbiya muy xaatimul xaalimina ki nga xam ne mooy war a leeral àdduna bi ëllëg moom mooy ki nga xam ne mooy dàq lëndëm dugal leer moom mooy ki nga xam ne mooy dindi jaaxle yi àdduna bi yëpp moom la suñu borom waajal muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu dil see daan na ko nag gëm daan na ko aslamtu daal di gëm tàbbi ci lislaam kon moom mooy ñaareel bi njëkk tàbbi ci lislaam li ma soxlaa wax rek mooy jigéen yàgg na am ndam ci lislaam jigéen yàgg na am manoore ci àdduna suñ borom alquran innal muslimin wal muslimaat la wax wal muminin wal muminaat wal xaanitin wal xaanitaat wal saadiqin wal saadiqaat ba ca jeexeel ba way dëggal ju góor ak way dëggal jigéen la wax yàlla bu leen di fay ñooy tolloole bi yool amaana sax jigéen ji ëppale ndax jigéen suñ borom nee na bu yoon salaa salaam nee na bu matalee julli juróom moom matale ay weeru kooram aar boppam jëfe ndigal borom këram daxal jannat ba xeere xisaab loolu jigéen la ko yàlla may ndam lu mag li nga xam ne nag maam Seynabou Njaay ak soxna Jaaretullaahi Mariama Bousso dañ koo am ko ci lislaam am ko ci àdduna bi ñoom day fekkewun ña jiitu woon ku mel ni soxna Mariama ak ku mel ni soxna Aïsa ak ku mel ni soxna Firawna su mu tuddati Saaliwu soxna Firawna ñooñee nga xam ne suñu borom tudd na leen ci alxuraan moom moo ñaanoon suñu borom ne ko nag ma may nag ma tabaxal kër ci aljanna ànd ak te teewul Firawna di borom këram day néewul ci diine lislaam waaye moom dafa ne ci diine lislaam ba dab góor ña wala sax baraw góor ña kon nag lislaam
day cër boo xam ne góor ak jigéen ñoo ci yem waaye jigéen ñi am nañ ci ndam lu rëy waaw ndam lu ci góor ñi am rek jigéen ñi am nañ ci leen toll ndax boo tuddee maam Seynabou Ndiaye tudd soxna Jaarat Laay Buso tudd Aysa soxna Aysa tudd soxna Xadija ñooñu ñëpp ay royuwaay lañu kon nag bis bii nag muy bisu soxna Seynabou Ndiaye nga xam ne Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall yàlla ko suñu borom dolli ay leer ak tawféex ak xéewal fa mu nekk ca barsàq Ahmadiya te sotti barke ak yiw fa mu tëdd boole ko mboolem jullit ndax bis bii moo ko taxawaloon ci ndigalu Cheikh Salih Mbacke radiyallahu anhu boobaa ak léegi ñaar fukki at la ak ñeent mu def ko ñaar fukki at ak ñaar dellu ci borom dénk nu ko nag maag samay rak ak ay taalibeem ak jullit yëpp ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall sunu wéyjur sunu sëriñ sëñ Cheikh Jëmb Fall yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko ma dellu ba ca moom leeralaat ko mu ne ma na ko sa baay yore woon tegawaat naa ko noonu sa loxo te moo fi maam Cheikh Ibra Fall bu ne ma woon bu ko defee te dootuma ko def dootuma ko woote waaye moo ne ma woote ko def ko kon nag moom laa koy defal moom laa koy woote ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp ak yoonu murid yëpp waaw soxna Faye Fall nag ñu lay sant bu baax di la jaajëfal di la ñaanal gis nañ jëf yi nga jëf ndax poster bii nga liggéey andi ko nataalu Cheikh Modou Abdoulaye Fall bii yéeme na lool dafa mel ni sëñ baa ngi fi waaw kon nag sant nan la ci di la jaajëfal di waxit na la jox nañ leen ndigal ci nga taxawal ay daayira yi maam Seynabou Ndiaye ca Ndakaaroo kooku nga bàyyi ko yaatal ko ci àdduna bi yëpp waaw def nañ la it nga bokk ci jëwriñu maam Seynabou Ndiaye yi ambassadrice yi maam Seynabou Ndiaye bokk nga ci waaw ñu ngi lay sant bu baax di leen gërëm di wax di dénk nag sama bopp di dénk ñi ma sañ a dénk ñu gën a góorgóorlu bu baax ci topp suñu borom jaamu yàlla bu baax jaamu yàlla am na lu alxuraan waxe ndax am na foo xam ne da nga naan yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaaratin tunjiikum loolu suñu borom moo ko digle yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm suñu borom da ngay ñëw mu wax leen yoon woo xam ne su ngeen si jaaree li ngeen bëgg di ngeen ko am waaw tu'minu billahi wa tujaahidu fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim liggéey ci seen ñaq ak seen alal ci seen ak jëf ci yoonu yàlla te góorgóorlu lépp ci lépp lu ngeen mën ci xeeti tere yi ngeen daw ko xeeti topp borom bi lépp lu ngeen ci mën ngeen def ko lu ngeen ci tële ngeen jégal ko suñu borom yi nga xam ne te nga xam ne nit ku lu mu jégalu yàlla mën na koo jégal di sant ñëpp nag di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci àdduna bi def ko ci Sénégal def ko ci mboolem suuf si yëpp fu waaye mën a nekk sant ñëpp di gërëm ñëpp wax yàlla nañu ko teewee nag leen déwén barke Cheikh Modou Abdoulaye waaw baax na kon soxna si waaw Fall